kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun suñ boroom nee na di waral na ci ñun woor ni mu ko waralee woon te ñu njëkkoon a majeur waaye tegal ñu ci itam ay fan yu gàtt mu mel ne koo xam ne waroo tukki wala nga am feebar boo xam ne médecin moo la tere woor rek ni ko suñ boroom waxee fa man kaana minkum maridan aw ala safarin woor wàccu la seen bi di Bip TV nag di ànd ak yéen ci naafile yi bis bu yàlla sàkk mu mel ne tey mooy 12e nuit muy fukkeelu guddi gi ak ñaar 12e nuit bi nag sopp nañu ku ci julli fukki rakka muy juróomi sëlmal fukki rakka di 10 rakka bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon jàng xul huwallahu ahad juróom benn yoon 6 fois ku ko def suñ borom subhanahu wa taala dana la wutal ci àjjana juróom-ñetti junniy soxna maanaam 80 000 femmes suñ borom dina la ko wutal ci àjjana muy lu nga xam ne lu am solo la xam naa ñi sant Jaxate ak ñi sant Siise ci góor yàlla yi moom duñu rate naafile gi tey te suñ borom subhanahu wa taala dana la boole ca voisin wu yonent bi dina la boole ca dëkkandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te suñu borom dana la considérer comme ku jàng tawret comme ku jàng zabour comme ku jàng injil waaye dina la considérer comme ku wàccee kaamilu alxuraan te suñ borom subhanahu wa taala dana la jéggal sa bàkkaar yépp ak lu mu bari donte dafa tolloon ne duusu géej yi maanaam vague yi même bu tolloon noonu ci bëri suñ borom dana la ko jéggal te suñ borom dana la bindal tuyaabay jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at maanaam di nga mel ne ku jaamu yàlla 70 ans yoo xam ne da nga koy jaamu rek amoo benn taxaw mel na ne it ku goreel junniy jaam ku def julli gi mel nga ne goreel nga junniy jaam te bu bis penc ba dees na ko ràmmuloo lu ko soob maanaam suñ borom dina la ràmmuloo lu ngay ràmm lu la neex ca ñi nga xam ne waroon nañoo dem sawara te suñ borom dana la dugal àjjana incha allahu taala te du la xisaab mu mel ne naafile gi am na solo lool lu ñu tàyyal nañ ko jéem a def lu biir yi fees ci ndaween yeeg siise yeeg jaxate yi nañu ko jéem a def wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum